في سره في قلب الهاهوت المتجلي في الأسماء والصفات بحضرة اللاهوت الموبوء في العالم الجبروتي والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من اتبسط في هذه المراتب الخمسة وعلى كل من آمن به من الجن والإنس. ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar dafa fa guddi dañ koy tëxëñ rek mos tey moom day zongale rek waaw moom gars yi teg dana dugal mu jeex ñu ngi lay ziar baax Baye Saliou kii balaa ma wax si yow jëm ji jëm bu baax ko sama xarit la ku baax la ku bëgg yàlla borom xam-xam la meew doyoon na sax rek kii moo ci ndax du tirise lu mu la wax ci loolu la ne jàmm yàlla la xam naa ko ci xam-xam xamee ko foo xam ni meew dañuy suul ndaanaan dañuy suul daanaan jëmm ci doyoon na meew ay am ndeeg man ak doy na kii rek doyoon na ndax ànd nañ fu nekk fay du fii lépp dañ ko jaar convocation yi mbuur ñu nga tëdd plainte yi mbuur jaas yi lépp génn na ci fay du fii amul lu yomb fay du fii amul lu yomb léegi nag borom xam-xam yi meew yi laay lancé défi Alxuraan nee na falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujuum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna aziim innahu la qur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin. léegi nag affaire bi haadal hadiis am na lu mu indi wa tajharuuna annakum tukazzibuun. léegi nag lan mooy Alxuraan di ñu war a laal ñan ñoo ko war a laal ñetti jaam ñoo am kenn ki mooy Abdu Sifa mooy borom tur yi kenn ki mooy borom jëmm yi kenn ki mooy borom melo yi. kii mooy saahibul islam mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diina ji si moom la wàcc ñëpp ay membre lañ koo fi lu membre kenn ki mooy saahibul tariqa mooy Cheikhu Tidiane yàlla jox na ko tariqa keneen ki mooy saahibul fayda kon kii mooy islam kii iman kii ihsan muy bàyyi yonent bi Cheikh Tidiane xabaar yi xamul kenn ko am dara si yonent yàlla moom yàlla jox na ko diina ji jeex na boo bëggee dugg ci diina ji da nga ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah tariqa benn tariqa moo walaagul mooy tariqa tijaan wala wistaqaamu ala tariqati la asxayna maan qad daxal lii duñ ko tig te benn yonent moo existé yonent boobu la bàyyi ko wax abdu haqqan wal anaami habilu ko kulli yaa muxtaari kulli la dal jaras kon benn yonent moo existé 124 000 yëpp ñu ngi ci biiram waaye benn wilaya moo xam mooy Baye Niass kii mooy asamaan si kii mooy suuf si kii mooy jaww ji kuy noyyi si jaww ji dëgg la moo Baye Niass ba doog billahi lazi laa ilaaha illa ak ku la mën a jóg mbiru xam-xam bii duñ ci tirise booy bi dafa wax lu am solo gis nga ñun Baye morceau mi ànd nañ lu bëri daf ko comprendre waaye dafa xaw a saay-saay loolu rek may catam dem daara ñëw reeroo dem daara ñëw ñu lay faydu lu nee fi am ay lépp am na fi mais ñun lancé nañ defi xam yàlla ci guddi yi Cheikh Ibrahim rek moo koy def loo te ku ñëwut ci Baye doo ko xam yaa ma riiru Tijaan ay Mustafa fii bayti bara kon bayti Baye bi la ñuy xamee lii doo ay tirise ñeneen ñi liñ gëm ñu ngi dem soirée di dem ci boîte de nuit di dem ci casino yi di dem ci fu nekk ci lamb yi barki dem dañuy lamb fi lan moo tax ñun ñu mënuñoo mën a dëggal Baye Niass mbépp bi ñun la Baye Saliou ñun nga war a yedd ñun ñoo tàngatul yaa ngi dégg Oman Ndiaye ma doxee na fi ba kàccal dox naa fi ba kàccal kii alaaji mi moo amoon benn mbaam mooy mbaam bu góor wala mbaam bu gëree Baye Saliou dañ ci doon tooy rek ñu ko ñaanal mais bi mu amee fas bu baax dafa commencé ras xam nga gars yi fii Baye Saliou lépp dañ koo mboqal bi nga ñëwee la affaire yi nooy ñun moom nous sommes de réel ñun moom te defee kii kooku amul ku yàlla bind ko ci da ngay bëgg Baye Niass ñu bëgg la soo branché woo ci Baye su branché soo branché wu du ma branché wu maa gën a sedd nag waaye bu sedd jotee waaye bu tàng jotee di nga xam ne ku yàlla bind Baye Niass Baye Saliou ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkal démb dafa am ku ma woon vidéo yi dañoo toog Dakar Yoff ma ne ko kii mooy Serigne bi war def gàmmu gi ak Baye Saliou Serigne bi mu sol mënu ma déedéet kii du Serigne bi nag man musuma gis Serigne boo xam ne day wàcc si le terrain di bale di roto ci yow laa ko gisee ma woon ko vidéo bi sama benn xarit bi ñu toog kii xam na ko Ablaye Gaye ak sama soxna si ñoo toog ak beneen xaritam mu ne ma déedéet kii du Baye Saliou man ko Baye Saliou ma woon ko vidéo bi mu gis ko musuma koo gis si gàmmu Serigne bi tànk di kii yow ndaanaan nga bàyyi dundal wéral te da ngay dund ñu sarafil Quran da ngay dund gis nga fii affaire bi fi ne dañoo foog di nooy ne mais nooyegul ndax mun kenn dañuy làqatu ñu wax terrain la boo mën a amee xam-xam génn man de lancé naa si défi képp ku pare télé boo bëgg maa koy fay
bu dee site internet maa koy fay ñu waxtaan ci xam yàlla bilaay da nga xam ne sa sëriñ joxulum mbir mi Cheikh Ibrahim la gars yi nañ xamit yàlla lii dafa wér de xoolal fii mais Ndiobène war nañu woote lii am ñuy rasu boo demul ci tudd yàlla ci lan ngay dem ah kon gars yi takkaat leen jaaj yi mbir mi combat bi dafa soog a démarré xaajagul béyte mbir mi des na Baye Sall dundal morse yàlla na yàlla guddal sa fan ala jaare ñu ngi lay ziar bu laal bii ñaanal leen ko mu am ñaareel sama waay la ak gars yëpp Moro Mathia bu ma dóor rëboo mu ngi nii rëboo booy yëpp gis nga yow mii da nga wax si gars yi bi lay jaar booy bi dañoo toog mu duggee yow aji mu ñëw fa wuy yéen naan dafa naag ma ñëw xool maa ngi lay cëppi cible ndax dañoo ñëw di waxtaan ci xam yàlla mu ñëw indi leneen waaye bi la yàlla dee ci fay ma ne moom mu ñëwee nekk moo ma gën a tàng kon waa fi dawaana jërëjëf Baye Sall ñu ngi lay ziar